voilà defar leen bu baax naa ngi sama jawar ngeen defaral ko dégg ngeen korte gi yéen a koy defaral ok merci waay jaan jëf yokkul ndam rek waay yokkul ndam rek waay salaamaaleykum sëñ bi naa def yaa ngi si jàmm ba yaa am jàmm man de daa am ku ma war a jox fii 1000 francs mi ngi ma poñe te wéef yi dañoo tëj te 10 000 sama compte ma bëggoon nga aal ma 1000 francs rek maa ngi ñëw léegi retiré wéef yi fi ma dëkk soriwul maa ngi nii bi ma ñëwee nag yàggul quoi waaw bi ma ñëwee nag yàggul dama bëggoon rek nga aal ma 1000 francs wóor na kay wóor na maa ngi ñëw léegi jox la merci waay jërëjëf waay maa ngi ñëw léegi xaaral ma li jënd peleñaa bi rek yow ñëw jërëjëf waay jërëjëf ah gars yi noo waar gars yi oh Baye Fall la ngi nii billaay wallaay kii Baye Fall la ngi nii gars yi naka yitee nag ñoo si ko am seen Ablaye ziar naa leen gars yi naka yitee Fall waaye am suukar café gi rek gars yi bu saa barkeeloo rek bàyyi ñu yóbbu ko si café gi dañ ciy baax de. waaw ak aja da ciy baax de da ciy baax moom non garaawul bàyyi baax na ok jaajëf waay yokk ak ndam rek yokk nga ziar naa leen waa man sama vulcanisateur yi nii ñii pneu buñ pompé dootul peer ba mukk c'est kii la sëñ Babacar naka yitee yi Fall bàyyi gëj naa la gis waaw naka yitee nag ba am ngeen jàmm rek waaw suukar café gi la ñuy laaj instant dañoo nekk si weeru koor gi xam rek di waajal café gi ndogu yi jaamu yàlla yi ñëw ñu war leen jox si café gi ñu ndogu waaw moo tax bëgg nañ gaa barkeelu si café gi billaay wallaay tey affaire yi dëgër na billaay waa dara yokk ak ndam rek jaajëf waay siyaar naa la de man gars yi baax na ma loolu waay xam xol bi am na ko ma xamoon de salaamaaleykum siyaar naa leen de ana Mamadou ñëwagul siyaar naa leen Fall suukaru café gi leen laaj koor gi xam nga dafa xaw a métti instant bi te jaamu yàlla yi dañuy war a ñëw ndogu di leen fekk si yoon bi moo tax ñu bëgg leen jox kii ñu ndogu yoroo weccet waa dara yow yokk ak ndam rek jaajëf merci beaucoup jërëjëf salaamaaleykum waaw borom Sow naa def yaa ngi ci jàmm yaa am jàmm bu baax a baax man de daa am ku ma war a jox 1000 francs te wéef yi yëpp dañoo tëj ma bëgg nga aal ma 1000 francs rek bu wéef yi tijjee bu ma ko retiré rek jox la 1000 francs waaw loolu rek laa bëggoon nga jàppale ma rek nag non du yàgg léegi wéef yi mën naa dem nii sax léegi fekk wéef yi tijji gase moo tax gis nga lii moo tax kii yi baaxul quoi jël ko def ko sa compte pour nga jot ci sax problème la te fii nii wéef yi ñoom loo wax rek ñu tëj quoi man jaaxle rek laa def fu mu nekk nii jërëjëf waaye dimbali nga ma nag xeetali nga ma trop xeetali nga ma merci waay léegi maa ngi ñëw léegi voilà maa ngi ñëw xam nga xool café gi ginnaaw daal ba kenn gisuma xaaral ma tuur ndox trop daal nii daal laa koy defee nii daal laa ko nar a jàpp ba koor gi jeex nii moo ñàkk fenn fay lii laay fay ok maa ngi dem ba beneen incha allah
ci Dakar ma xool nag non dëkk bi faaw nga mën na non mais nag sama koor ren bi kii da tey moom nar naa neex fii kii 10 000 yi de 10 000 yi sa kat la non dëkk bi xaw ma ñoo koo xaw ma dañoo baax ñii xaw ma mais weeru koor gi xool mais yow lii neex na de liggéeyu ma leenam mais ñi nga Sénégal léegi nee nañ xaalis dañ koy lijjanti wax nañ dëgg de 5 c'est ndogali nar naa neex tey moom kër ga ma dee Samba Kane moom xam naa ni fa laa koy fekk mu tudd ne wutóor waaye tey du ndogu sax bu moytoo waaye naa ko yërëm rek weeru koor la comme que dama ko njublan xaaral ma ñëw nag waaxu kër ga du ma jàdd fenn kër ga laay jubali tout droit. Sénégal Sénégal réew jàmm la